aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Babacar xam yaa ngi laaj góor gi wax ne dafa yor ñaari soxna bu leen di jox ay koddaay moo xam korité wala tabaski wala yu mel noonu kenn koy day jox fukki junni kii fukki jéem dana ci jënd lu mu mën a solo col gu wet a baax bu dee kenn ak ay gerefaas yooyu jënd mënu koo tere lox mënu koo tere lox mënu koo tere bu ko mëntee sañ na ko wàcc mën na ko wàcc xanaa mën naa tàggoog moom ndax jigéen moom la jiitu mooy da nga ko war a ma naq ci la yàlla gërëm bu fekkee yow respecté nga tere yàlla yi sa kem kàttan di topp yàlla yi la yàlla sant sa kem kàttan moom mi nga yor kay ëpp naa def sax nag loolu amu ci pexe nit ñi nu mu nekk ne li muy jëfandikoo yaa ko amu ci pexe nga lànk bañ koo jox wala nga dem jënd la nga bëgg ak si jox leen waaye li yàlla xaraamal kay moom avant de wala taawanu alal ismi wal udwan nit ki boo ko mënta def bàkkaar bu ko ci aidé bu ko ci dimbali sañ nga ne ko kay kodda yi maa la koy jox lii ak lii nga ciy def li dagan moom boo ko joxee koddaayam moom tam bëgg caa def loo xam ne lu dagan la yow amoo suwaa di ko kii sañ da nga koy bàyyi mu def la ko soob waaye bu ci bëggee def loo xam ne lu leen yàlla boo ko terale yéen nag sañ nga koo bàyyi jox oto yooyu nit ñaa ngi koy wax di bari waaye awlaay du lay naan sama moo koy takk damaa fekk muy xeesal mbaa damaa fekk muy meesu te mënuma koo tax a bàyyi ndax tekkiwuma ko noonu déedéet loo ko fekkoon muy def te lu yàlla gërëm war nga mën a dindi boo ko mënut dindi ci am na sa dina jaral dara nag waaw taala xam bi si waaw